serigne Aliou néna mo nu jangal ni bu len defé ni téré bu joggé Makka rek wax na deug erreur gënu ko garaw bu len defé ni téré bu fi joggé Makka ñew fi rek wax na deug sétal lolu lolu mom rek ko sañ dama am benn wëlléré palestinien la musuma gis mukk deugar comme nit koku tayit bind kat la diko togn niko waw musiba mi yalla xeppe nonu rek ta fofu di barabu protection luko sabab unima foye deug moko sabab dal limay joxogn jakaja ta lolu ci li yalla faral di def la bok xeyna benn suba rek lak Makka xey benn bes rek lak Madina sunu borom def nako te ñu ni rus na yonent bi wante budul won imam Bousri ak qasidam bobu bi mu tudde ummun narayn boba fekk na ñepp ngi soccu di ree julit yi yalla xam na ko ni len nak yalla len weer lak na Makka lak Madina pour won ni sen ciow lu bari le doy len ci seuk tetal lolu mom bo foye deug rek dang koy dal di yek da da fay réagir wa do taxaw sa foye deug rek la bañ mu melni kon Serigne Babacar si neena ya nga sen nit ña nga joge ca jakka ñu ni julit ya nga nele neena ma ni julikat ya nga nele ndax ne yalla bañ na foye deug ba ci tabax jak wa boy tabax jak na yalla rek tax waye bu fekke pour foye deug la aduna da fay tukki daf ko daan wax